Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm vendredi 26 août 2023 Macky Sall dafa mel ni ay jege ñaaloom jamono yi ña ngay rek commencé di nekk ci ay difficulté ginnaaw rek ba ñu gisee premier ministre bi nga xam ne rek jamono yi rek moom moo nekk ministre des sports waaye rek moom moo nekk premier ministre ci nguuru Sénégal moom mii di Amadou Ba nag jamono yi mu fees nouvelle bu doy war rek moom la ñu ko indil ndox Amadou Ba mii daal umpale wu leen ne benn yoon rek garde corps yooyu nga xam ne ñoom lay nekkal ñoom daal dañu fekk ci ñoom 2 milliards yoo xam ne rek yëpp ay faux billets la yoo xam ne daal kii di Amadou Ba moom boobee la 2 milliards mu doon loo xam ne rek ñu bari ci askan bi ñu ngi naan est-ce que nekkul rek dañoo nar a yàqal kii di Amadou Ba ndax dafa mel ne Macky Sall moom benn opposant bu opposé wu lay bañ fii ci Sénégal kon boog Amadou Ba ginnaaw ba waa APR di wax ne moom mooy nekk seen candidat kon fii ñuy wax ak yéen ni daal Amadou Ba moomu daal dinañuy fekk ci ay garde corps am rek lu daal di toll ci 2 milliards yoo xam ne lépp ay faux billets la kon boo ko mi nga ko foofu la Amadou Ba mujjee fan la ëllëgam di mujjee nag ndax yoon dafay def liggéeyam wala déet kon fii la Sénégal toolu ñaa ngeen jëf